Allahu akbar, Allahu akbar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi, mbokki réew mi ak mboolem réew yi wër réewu Sénégal ñu ngi leen di nuyu ci làmmeñu Seydina Seydi Abdul Muttalib At-Tijaani xalifa Sharif Mouhamadul Habib At-Tijaani ak ay rakam ku mel ni Seydina Seydi Aliyu Haydara ak Cheikh Omar ak seeni doom ñu ngi leen di woo di leen fàttalil njàngam alquran ak ay ñaan mu ànd ak toroxlu diiru ñetti fan yu baaxoo daan ko séq ak yéen fële ca Kokoto ci arrondissement Ida Mouride ci commune Saly Escale mi ngi leen cey woo le 12 le 13 le 14 janvier 2024 incha allahu taala bii day ñëw da leen waxit ne joxe na ndigal ci njàngam alquran mi comme ni mu ko daan joxee da leen ci ñaax ñëpp nañ ci góorgóorlu rawatina nag borom daaraay alquran yi nu lu lim yi gën a bari mu gën a baax nu toroxlu bi raw kazalik joxe na ndigalit ni mu ko daan joxee ci xisbu sayfi ak salaatul fatihi ak listixfaari ak mboolem ñaan yi nga xam ne ñi ngi ko baaxoon doon def foofa yépp joxe na ci ndigal ñi tàmbali ko depuis léegi te it nee nañu góorgóorlu ci ñi ngi ñaan nag suñ mbokki autorités yi ñi defal jàppandal pèlerin yi nga xam ne ñi ngi jëm Kokoto lu mel ni suñ mbokki gendarme yi ak suñ mbokki douane yi ñi defal ñi bépp ak jàppandal ci frontières yi ndax ñii ñëw dañuy ñëw di ànd ak seeni mboolo yu xam ne dañuy ànd ak seen dund diiru ñetti fan ba ñeenti fan loolu nag dana laaj tuuti dépense dana laaj tuuti ay matériel ñi waaye ñi ngi ñaan suñ mbokki douanier yi comme niñ leen ko daan ñaanee ñi defal ñi ci bépp ak yomb-yomb wax dëgg yàlla daaw defal nañu ci ak jàppandal ba suñ mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi jógee Casamance ñi ngi jógee Gambie sant nañ bu baax ci yaatal gi nga xam ne yaatalaloon nañ leen ko yombalal leen yoonu ci amuñ ci benn difficulté ñi ngay ñaan itam ñu yokk ko te buñ ci wàññi dara nuñ ko gën a yombalee daal mu gën a baax incha allahu da leen yëgal itam da yëgal mboolem bokki jullit yi ne am na benn fondation bu xam ne Cherif samp na ko fii ci réew mi fii ci Dakar defar nañ ay carte incha allahu buñ àggee Kokoto ak jàmm daañ ko fa publier bu dëppook dogalu yàlla yooyu nag daañ leen jox benn numéro bu xam ne képp koo xam ne bëgg na ci jokkoo ak ñoom muy 77 630 02 90 lépp lu xaju nag ci wàllu siyaara Kokoto bii ñu ngi leen di jox ay numéro yoo xam ne ku xam ne bëgg na ci beneen information mën na cee woote ba ci jiitu 77 655 18 35 wala 77 510 48 19 wala 77 646 29 79 wala 77 573 95 52 bu fekkee ci Kaolack la 77 049 12 74 ci Kokoto 77 516 01 76 numéro yi benn bu xam bépp information bu waay soxla wala bépp kaamelu alquran bu waay jàng te bëgg a joxe lim bi ñu ngi leen di fàttalil ne Cherif nee na nañ góorgóorlu dippi léegi bu siyaare bi jegesee ba des juróomi fan wala fukki fan mën nañuy woote ci numéro yooyu joxe lim yi nga xam ne moom lañ jot a jàng ku ca xam ne itam yàlla dogal na li nga jàngoon joxeegoo ko boo yeggee Kokoto balaa ñuy tàmbali liggéey bi am na commission boo xam ne ñoo yore wàllu recensement yi kaamel yi incha allahu bu ñu leen ko joxe lépp dañ ko jël ñi ngay sàkku itam lépp lu waay man ci lu yombal liggéey boobu ak lu yombal nekk gi ak dem gi ñi nga xam ne yàlla jox na leen moyen ñi dimbale borom daara yi nuñ mën a déplacer seeni xale dimbale leen itam ci lu mel ne ay basang wala ay kaamela alquran rawatina kaameli ñaari xaaj yi lépp loo xam ne dana xewe na liggéey bi ñi ngi cey xoo mbooleem bokk yi nga xam ne bëgg nañu participer ci liggéey bi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Allahu akbar.